te bañukaay ba moom ne du daal. yaa tudd Xaadim Njaay de Cheikh Niang. waaw léegi lu mu wax. yaa tudd Xaadim Njaay de maa ko tudd kay. yaa tudd Xaadim Njaay de. non tudd naa ko. Xaadim Njaay. Xaadim Njaay. Xaadim Njaay. yaa ngi en direct Xaas TV Cheikh Niang laa invité ak bébé Elton Cheikh Niang nag lu ne yàq na la ko fi. déet daga naan. Cheikh Niang nag lu ne yàq na la ko fi. nee ko Cheikh Niang du ma yàq lu ne daga naan Cheikh Niang dëgg gu ne wax na la ko fi waaw kay. yaa ngi en direct Xaadim ñu ngi lay nuyu di la ziar. Cheikh Niang daa ànd ak ay promoteur liggéey bébé Elton. nga ne lan. mu ne lan. Cheikh Niang. waaw. waaw maa ngi lay nuyu Mbaye Diop. maa ngi lay ziar ñu ngi lay fay waaye li ngay wax yaa ngi jaxase ci réew mi de. ñaa ngi lay ziar bu baax. mag du jaxase mag day boole. waaye du jaxase. waaw déglu ko ba mu pare. ah déet. waaw déglu ko ba mu pare. ah mu jaxase waat la waa déglu waaw may leen ko ba mu pare. mi ngi lay jaxase waat ak waa Géejawaay. waa léegi boo pare daa xool yow lan mooy sa réaction. waaw man kay may naa may ko mu pare. bisimilah. Xaadim ñu ngi lay déglu. waaw di nuyu Cheikh Niang le grand champion. waaw. maa ngi lay fay. di nuyu bébé Elton. waaw. le futur champion bu bees bi nga xamante ni moo xew ci jamono. waaw dëgg la waay. waaw di ko ñaanal muy bébé Elton. waaw. xam nga bébé Elton. moog Cheikh Niang. dañ leen di féliciter ñoom ñaar ñëpp. ndax ndam li génnul Sénégal. dëgg la. ndax bëri nañ ko ci ngor bëri ko ci yar bëri ko ci teggin. ndax loo mën a xew tamit Cheikh Niang moom rek lamb waxul dëgg mais Cheikh Niang mii. place am du fii sax ci lamb ji bu ñu waxante dëgg te yàlla rek tax. ñun ñu ko yàgg a seetaan xam ne Cheikh Niang ba muy bëri Elton bëriwul. Cheikh Niang mën na daan kenn ku dul Elton. waaye lépp lu jiit njaagal liiru jaan mooy njaag ndax liiru jaan mooy yóbbu ay bopp golo. ay bopp kinaara yóbbu ko bu kër buntu bépp Elton kiiw ko pour loxoy la Elton di jóg. Géejawaay. waaw xam ne lépp. waaw liiru jaan nga ne moo def lan. moo dem yóbbu ay bopp golo ay bopp ginaar ay bopp kinaar ay bopp jësit dem soo ko buntu ko ñëm bébé Elton. waaye bàyyi ko mi ngi dem Côte d'Ivoire waaw mi ngi dem Côte d'Ivoire xam na la ko fay fekk. lu koy fekk Côte d'Ivoire. Cheikh Niang 4 millions la ngemboo ci bébé Elton kon xam nga ne bébé Elton am nga mérite. fan la ko jëlee. laaj ko moom xam na ko Cheikh Niang xam na. dañu la 4 millions la ngemb. man kay xaw ma ko yow mi xam ne 4 millions laa ngemboo daal waxal. 4 millions nga ngemb ak ku ma ko jox. nga pare ñu tegalaat nga bëri ba pare ñu tegalaat. may ma 4 millions la ngemboo daa fekk ba may ngemb wala daa xam fi ma jot. waaye bi bébé Elton mu la dara naqari rek rek ñëw. mani lépp lu naqari woon dañ ko teg ci rakkam ji dañ jàpp booy ñaar dañ ko wulli ba mu nooy nit. nga ne lan yow. déglu lépp loo defoon bébé Elton dañ ko defaat booy ñaar dañ ko wulli ba mu nooy nit. léegi dinaa la wax bu la dara naqari rëg-rëg ngi ñëw. ma dimbale la tuuti Père Khadim pour nga noppalu. xam nga yow aña si nga kër booy ñaar ba ne ceeb bu dijji la jabar jay toog Caroline Faye ndax Ndeye Marie la muy ceebum géwél ab géwél jamono yi du neex a duma ceeb bu géwélam ceeb boo xam ne ngéwél ceeb ba dafa niin ceeb ba dijj déglu ma rek waa déglu ma rek yow xam nga ne sax booy ñaar fukki la yow xam nga loolu xorom nag nañu waxal dëgg muy maye nga ne ceeb bi dafa saf xorom yow ceeb bi yow yaa tagg ceeb naa ne ndéwél la mais mënul yow yi bu la neexee ñuul waa déglu ko ba mu pare yow yaa taggoon ceeb bi bu la neexee xëpp ci suuf ceeb boo xam boo tibbee benn tibb il faut nga naan ñaari pot ndox daa wow xanaa waaw ceeb bi daa kese exemple ceeb waaw bu la de waaw léegi la sax xorom kaldu la kii bi ñorub soble si ñorut waaye bi gaay bi bu leen jàppee du ñu naqari waaw xamul tax loolu du ñu naqari kuy arrêté Cheikh Niang rek moom laa bëgg xam nga loo jeexal téere waaw ku bëgg arrêté Père Khadim yow moom yaa kàkkatar garab ko may ko nga ne arrêté Cheikh Niang kuy arrêté Cheikh Niang waaw ku koy arrêté utal ku ko arrêté caare Issa Pouye jox ma ko bokk indiqué leen sa Issa Pouye moomu du dugg caare dafay sañ a dugg ñemewut waa caare barki si du dugg caare Issa Pouye génneel Issa Pouye mu ne ngeen jox ko Issa Pouye waaw waxal nga ni génneel Issa mu ne Pouye ngeen jox ko Issa Pouye Cheikh ba da ngay xaru Cheikh waaw damay xaru yow xam nga bu baax dun xaaf jël na ma fi nga ne ko Aziz Ndiaye moo la ngemb léegi xanaa dugg waa déglul mu ne nga ne kan moo ko ngemb Aziz Ndiaye kooku ngemb nga am ngemb Aziz Ndiaye ak bàyyi ko ngemb 4 millions la ñooñu du ngemb nga am ngemb
4 millions lañ ko ngembee. mais kontaan nañu Bamba. waaw mais may Diop. maa ngi lay ziar bu nuyu directeur Ablaye Diop xaas. waaw ñu ngi koy ziar PDG. waaw ndax ñoom ñaar lamb nii la quoi lamb foo la. après bu jeexee ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. ndax Cheikh Niang moom c'est un grand champion wax dëgg yàlla booy bu baax la booy bu yaru la. def ay jaloore rek ci lamb ji. dëgg la ci biti moom moo fi nekkoon mbër moo xam da doon bëre ji ci biti. waaw di ñëw di bëre ci Dakar. dëgg la. ku ko xam ne champion hors pair la. jërëjëf. ba muy bëre ñoom booy ñaar yi ñuy gis ay ñoom rek ñii ñëpp kenn bëriwul. dëgg la. lamb waxul dëgg rek kon bébé Elton de mérité wu ñu ngi lay féliciter. di la encourager boo amee beneen combat. bu bokk ci équipe waa Kër Boy Niang yàlla na ko daan yàlla na ko duma daan ko. ci barke Sëñ Tuubaa moom keneen ko am ku bokk ci équipe Boy Niang yàlla na ko duma daan ko. waaw. wul bébé Elton nga ñu tëj. Père Khadim waaw booy bu baax la nag sama rek la sama xarit la. Père Khadim. maa lay sant bu baax di la gërëm. ndax yow macha allah waa Caaro yëpp nan la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. ndax yow macha allah da ngaa nekk Caaro yor sa puso di ñaw yow borom baax nga ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga dund ñaar téeméeri at yu teg fukk sa dund gi am na njëriñ kontaan naa torop ci yow di nuyu say soxna ak say doom kontaan naa torop yàlla na la yàlla def mag mu am ñam. amiin ci doole Cheikh Ibra. te tamit aussi Mbaye Diop. Mbacke. Ablaye Diop xaas mi ngi def ci lamb lu doy waar. mu kooku kenn du moom. ñaari mbër yoo xamante ni seen bëri nañ mu ñagas. lii moom rek moo ko mën. kooku kenn du moom. leen këram. lii moom rek moo ko mën. dégg nga bébé Elton ak Cheikh Niang. waaw moo tax ma dawi kilomètre. nee na lii borom xaas rek ko mën. moo ko mën. parce que sëñ Tuubaa Mbàkke yàgg na ko def. waaw oui. kenn du na guleet. waay kenn du na guleet mais réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin. waaw après Mbaye Diop ñu déggante. ma pare naa la woo nga ne liiru jaan nañ ko xool bu mujj. waaw xoolam bu mujj ndax moom ñaari rajo woon. jeex na. ay jëm mi ngi noonu Khadim Ndiaye champion bu mag boobu dëkk Thiaroye Cheikh Niang